ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمينيو اندي اي ليرال سي لي سيرن بابا جو دون واخ تاي صح ان شاء الله دوما جوتا نيو تي احاديثي مانام نخ رجمو صحنا تي الاسلام ولا ديت lolu mom buñu démé ci ahadith yi dañuy fekk ay hadith wër peng yo xamné andul ak ben lam lamé nga xamné kenn mënu ko wéddi ludul ku fasiyéné wéddi né jant bi du fenk rek mo mëna wéddi ahadith yoy ndax yoy dafa lèr dafa lèr té ahadith yoy buñu ca démé dañuy fekk né yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam rajmuna ay julit wayé serigne baba mom lim ñu bëgg xamal moy naan yonent bi bamuy rajmu yahud ya mu melne yonent bi ay yahud la doon rajmu yonent bi ay julit dafa rajmu ay julit lol na leer way su fekke dafa melne dafa manam rajmu dal dañ ko jaglel yahud ya yonent bi bamuy rajmu ay yahud lolou ak leuntel lay doon waye mbiru ahadith yi nga xamne ñew na di saxal ne ki sangewu su ndialo su sédé yi wara dajé yépp bu dajé dañ koy rajmu ahadith yoyu duma ci ñew tay waye ci ben aya rek la bëgg ñew moy aya bi nga xamné ci la baba jëw sukkandiku pour wax né rajmu saxul né même bu ko yonent bi daan def itam légui bi aya yi wacce légui lolu yonent bi defatuko ndax légui nekatul aye dal dindi nañ li ñu tuddé rajm lool la bëgg léral pour wax né ni mu firé aya bi du nonu té moy aya bi di wax né waman lam yastati' minkum tawlan an yankaha al muhsanati al mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi idhni ahlihinna وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب وعكفوف الأجم ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات دنيو ما نجل آية بي دي في آية بي ليب بات بار بات waye dafa am ay baat yo xamne buñu ko fele leunt gi ci baba jow fi leunt gi tollu fofu lañuy dak te moy baatu al muhsanat limu ko firé ci aya bi moy jigen yo xamne dafa sangewu ta fek aya bi jublu ci lolu gis nga al muhsana wala al muhsin dana firi man ci goor jigen yep al muhsana day firi jigen ji sanewu dana firi lolou danañ ko jëfëndiko itam djublu ci lolou waye danañ ko jëfëndiko baat bi te duñ ci djublu jigen ji sanewu dañ ci djublu gor su gëm yalla gor su jigen su gëm yalla dañ koy woyé al muhsana lolou motax bo démé ci sahihul bukhari bo démé ci kitabul hudud ci sahihul bukhari amna buntu bumu ubbi tudde ko babu ramyil muhsanati babu ramyil muhsanati so deme ci fathul bari bu ibn hajar al asqalani daf ko firi wax ne qawluhu babu ramyil muhsanati ay qadhfuhunna wal muradu al harair mun lim jublu ci al muhsanat moy gor yi al harair al asifat kon batu al muhsanat fi ci aya bi ni firiwul ku sangewu wa man lam yastati' minkum tawlan an yankaha al muhsanati al mu'minat moy ko xamne manula tak gor
gor gugum yalla lolou lay firi legui nak su fekke mom daf ko firé ko xamné mënula tak kusan yow bu fekke mom non la ko fié bu démé ba ca mujjentelu aya ba fayda uhsinna fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanati min al adab bu démé ba fofu day am problème lolou motax mané bari na ku né man dé ci al qur'an la sukkandiku ci limay wax waye sukkandiku ci al qur'an ci ni mi firé la sukkandiku ci ni mu déggé ni muy firé ci la sukkandiku denga ma ñew batay ci batu al muhsanat ibn hajar dafa wax né wal muradu yani bil muhsanat al harair al afifat moy ay gor yu jigen yu gem yalla te fegu mune wala yahtassu bil mutazawijat manam bad bi jagowul jigen ju am borom keur kesse bal hukmul bikri kadhalika bil ijma mune meme al bikru jank bi sax muhsana la bu fekke nek na gor gem na yalla da fay nek muhsana ndax batu muhsana nimi tekke jigen ju sey ju sangewu nonu lay tekke gor su fegu su gem yalla lolou motax bo deme ci alquran nga ci fek walladina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم لجي والذين يرمون المحصنات نان لا نكاي فري نيغا خامن دا نوي جي نياتي اك نجالو دنجكاي جيغ ني سانيو ولا دنجكاي جيغ ريك غور سو خامن غور سو جيغن سو گم يالا نخ محصنات جوجو ki sangew rek la yalla wax ne kuko ji njaalo nañ la door yari yon waye bu fekke ku sangewogul kuko ji njaalo meme bo indi wul ñent seeda itam dara waru la ci est ce que lolu la wax waxul lolu legi nak aya bi ni di waman lam yastati' minkum tawlan an yankaha al muhsanat kep ko xamne batu al muhsanat xamo lu ci yalla jublu mëno deg aya bi hukku ben baat bobu rek bo xamul lu ci yalla djublu mëno deg ay legi nak ñaka mëna firi baat bobu prima yalla lan lay waral day waral daldi day waral dak mbollem hadith bo xamne daf doon wax ci ar-rajm te umar ibn al-khattab waxne yonentibi sallallahu alayhi wasallam rajmuna ganaw yonentibi ñun itam def nañ ko te yonentibi ne won alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin mune yonentibi def nañ ko ñun itam def nañ ko ganaw yonentibi def na lolu doyna sekk ci dajji li serigne baba jaw doon wax te bu insaf amé rek buñu ko deglo bu baax septantal ko dañuy gis ne ni mu doon firé aya bi du nonu lolu jang na aya bi mais bimu ko jangé ba nopi lim doon wax ak li aya bi doon wax bokku ñu ñaari yef la waaw lolu mom signal gauche la jadu droite wala sijala droit jadd gauche buñu démé ci benen aya danañ fekk suñu borom di wax né innal ladina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minat lu'inu fi al dunya wal akhirah wa lahum adhabun alim al muhsanati fofu batay djublu wuñ ci ki sangewu mi ngi ci bir nak ken gennewuko ci waye djublu wuñ ko ci mom kesse même ki nga xamne musula sey jankala musula sey di gor ba nopi gem yalla kuko jiñ ak njaalo lañu la cey tek so indi wul ay seeda yu doy lañu la cey tek moy lañuy tek ka sangewu boko jiñon njaalo te ñom ñep fi aya bi nimu len tudde moy al muhsanat innal ladina yarmuna al muhsanati ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والاخره ولهم عذاب اليم والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا باربعه شهداء بونو ديمي سي حديث يونتي باتو محصن جوجو محصنه جوجو نيواتنا سي حديث بيمي واخيني
اجتنبوا السبع الموبقات اجتنبوا السبع الموبقات كبجة بميلم جروم نيارل بولا نتا وحنا نتا وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات كون باتو المحصن نيوارنا باسكو بات بي il faut ñu lijeenti ko batu al muhsanat il faut ñu lijeenti ko ndax mom daf koy firé sangewu bat bi dana firi lolu mais fi firi wu fi lolu fi ni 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 ci siyaq bi ni firi wu fi lolu te nuhadi dañu wax na as-siyaq muhaddid legi al imam ash-shafi'i dafa wax te li ni ñu ko firé ni pirin mi ni ci batu al muhsan bo démé ci al qurtubi dang ko fa fek bo démé ci ibn kasir dang ko fa fek mais su fekke yow mi tafsir kutubu tafasir yi da nga leena ihmal tek leen fele yow jël zakhalatu bop ni rek di dem ah mais lolu kenn du ko meuna deg benen bi itam moy fi kumu neex lu way wax nga weddi ko ndax weddi mom dafa jafé wul mom kum neex nga bañcé weddi mais bu insaf amé amna lo xamné kenn mënu ko weddi wala ko weddi do don kenn kon legi الامام الشافعي دفا وخ لولو ابن كثير نتل نكا ننا ولم يختلف المسلمون في ان لا رجم على مملوك في الزنا مونا جولي ني ووتو وون سي نه كو خامني اب جام لا كين دوك رجم بو نجالو مونا وذلك لان الايه دلت على ان عليهن نصف ما على المحصنات من العذاب مونا نده ايه بي دفا تك talene ñom la leen war buñu ndialo la war ci seen kaw moy genn walu la war gorya al muhsanat gor yu gëm yalla ya al muhsanat de gor yu gëm yalla ya mune wal alif wal lam fil muhsanat lil ahd wa hunna al muhsanat al mazkurat fi awwal al aya mune al alif geek lam gi lil ahd la degna oustaz baba jow diko wax tay mais bu xamé ne lil ahd la nga xamne leg kon da ngay delu wat te ñun tudoon waye bu fekke bat bi mëno ko firi nak da ngay am problème rek waw mune bu waxe ni fa alayhinna ma ala al muhsanati alif ak lam gogu daf lay delo ca bat bañu ñëk tuddu ca aya ba muhsanat dañuy tudoon ca aya ba ca moy waman lam yastati' minkum tawlan an yankaha al muhsanat kon kep ko xamne aya bobu limi tekki moy kep ko xamne yow amo am wala manu mana tak gor su gem yalla neena bo amé jam bu gem yalla nga tak ko waw famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin ولا متخذات اخدان من نك فاذا احصن لغي نك بونو سانيو نيوم جام نيوني لغي نك بون لن تاكي لغي سانيو نان ندا كينو تاك جيجين دي بو امي بروم كير با اندك موم داي نيك محصنه لغي نك مون فاذا احصن بونو سانيو فعليهن ورن لين نصف ما على المحصنات جن والو لوار غورنا من العذاب تيمبوغل مي جوبلوتي جن والو لوار نياسانيو كوم نك داف كو فيري جن والو لوار نياسانيو تي موم كوم ني سانيو دنج لين دراجم تا راجم كين مونو تي جيل اك جن والو موتاخ مون اك دي كين مونو كو خاج فك المحصنات جوجو موكو انديل بروبليم نياك فيري بات بي بريمي يال moko moy problème bi parce que batu al muhsanat fek nañ ko ci al qur'an ci yeneeni barab te firiwul ku sangewu fek nañ ko ci hadith ay yon te firiwul ku sangewu kon legi naka lañ koy naka lañu japp ne fuñu ko fek rek ku sangewu lañu koy firé deug la al muhsanat dana firi lolu waye duko firi fep duko firé fep lolu mom ko jang arab xam nga ko bat dana firi len fenn waye du foko fekati rek lam doon firi fele lolou la fay firi deng kon nak comme imam shafi'i neena ku ne xamna ne ab jam mom
bu ndialo ken duko rajima legui na kon bu alquran waxe na buñu sangewo buñu ndialo dañ len di tek genn walu lañuy tek gor waaw legui nak bu fekke alif gi ak lam gi lil ahd la te bu nekké lil ahd daf lay dello ci muhsanat jeñu ndekkona tuddu ci njalbenu aya ba te moy wamal lam yastati' minkum tawlan an yankaha al muhsanat te muhsanat joju firiwul won ak sangewu lim doon firi moy ay gor yu gëm yalla kon buñu waxé né fa alayhin nisfu ma 'ala al muhsanati kon nisfu ma 'ala al muhsanati kenn duko firé genn walu ak dé pour wolbeut ko ko dak kenn duko meuna firé non nañu koy firé moy genn walu lañuy tek gor su ndialo muhsanat joju gor lay firi comme namuko firé ca bukhari bo démé bamuy wax babu ramil muhsanat comme niko fathul bari indé ci ne lim ci djublu moy al hara'irul afifat comme niko al qur'an indé ci wal ladina yarmuna al muhsanat comme nimuko indé itam ci innal ladina yarmuna al muhsanat ak nimu roté ci hadith ci wa qadful muhsanat kon bad bi problème bad bi dong mo don problème oustad baba diaw nangou nako ak ñak nako nangou li boy problème légui nak li ni aya bi ni ana kan mo ci meuna sukkandiku pour dak ahadith yi nga xamne ño rot ci rajmu pour dak li umar ibn al-khattab waxna yonent bi def nako ba joge fi ñun ñu def ko légi nak yonent bi ay yahoud la dan rajmu lool lan moy dalilam lool mom jenen wax la mais aya bi mom dama ko don indi rek pour xamne na oustaz baba diaw wax deug yalla ni mu firé aya bi mom dafa joom joom yu metté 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 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته